ak ban position lan ñuy jox parce que ñun on ne peut pas être des figurants loolu moom dama koy wax mu leer man je ne suis pas là pour être un figurant man li ma gëm mooy suñu paree pour bu ñu yaakaaree ni suñu profil baax na pour ñu nekk ci liste Yewwi Askan Wi pour dem assemblée nationale pour dem teewal fa askan wi pas pour ay postes ñun les postes ne nous intéressent pas mais dañoo am ay postures yu ñu yore am ay positions yu ñu gis ak assemblée bi dafa war a soppeeku loolu nag su fekkente ne gëm nañu suñu profil baax na pour ñoom bi Yewwi Askan Wi ñu boolañ ci ñi nga xam mën nañ leen représenter suñ ñu proposer des postes sur leur liste yoo xam ne jàpp nañ ñu ñun raisonnable na dañ ko accepter s'ils nous proposent des choses qui ne sont pas acceptables duñ ko accepter loolu aussi parce que ñun on ne sera pas des figurants dem ci ab liste boo xam dañ lay yóbbu ci benn position moom da ngay nekk. Dame Mbodj nag du waxkatu dëgg parce que li muy wax yëpp waxu ko au nom de la coalition bi dégguñ ko gisuñ ko keroog bañ ko yabalee pour mu dem dugal lettre d'adhésion bi ki lañ ko gëj a dégg benn day sos ñaar du waxkatu dëgg ñett dafa ñeme yàlla barki démb dem na Seneweb mi ngi wax ñu ngi koy dégg mu naan coalition bi dañoo réunir ba tànn ñaari nit ñooy dem c'est archi faux boobu léegi mi ngi wax naan naa ñëw dugg comme ça moom mu roccee ko man xëccoo ma ay place xëccoo ma ay député yooyu ñoruma li ma ñor mooy Sénégal avancé te bëgg naa nekk député mais forme bi daf ci am solo naka ngay nekkee député c'est très important donc te ñoom man li ma gis li ma comprendre ci Dame Mbodj mooy en réalité li ko ñor du xëy na si kanam Sénégalais yi dañuy xam Dame Mbodj nekk ma fii di def procès Dame Mbodj quoi ci kanam Sénégalais yi dañuy xam Dame Mbodj mais man daf ma wér ba wóor man ni Dame Mbodj moom Macky Sall la ko gën man daf ma wér ba wóor ni moom Dame Mbodj amul lu muy xale ba mettre El Hadji Diouf te si kanam loolu dina leer te Sénégalais yi dinañ ko xam parce que yi ko yëfi jaral bu ko Sonko waxoon raamel Pikine nga raam jóge Pikine ñëw ba jógeel Pikine nga raam ba kër cité kër googu dina ko def te incha allahu rabbi du yàgg dara di ngeen gis yooyu yëpp dina manifester ci moom parce que nit bu dëgg nekkul ci moom rek parce que kuy toog ci télé ci rajo ci télé ñëpp di la xool ngay fen kooku ñeme nga lu ne ci àdduna parce que li ngay fen yow doo xalaat ni yow ñi nga bokkal kuréel dinañ xam ni yaa ngi fen xalaatoo ni suba nit ñi dinañ xam ni yaa ngi fen nga ñuy fen loo xam ne kay doo seen xam ne ni waxoo dëgg maa sundu xam ne ni waxoo dëgg man xam naa ni waxoo dëgg keneen na kenn xam ne waxu te loolu dérangé wu la loolu y'a problème la fois passée bi ñu jàppee aussi ci policiers yi dañ ko dóor mu ne dóoruñ ko sax man fen yooyu activiste yëpp affaire daf leen jaaxal te loolu man gàcce la si man quoi man ruus naa taxaw di fen après suba may jàkkaarloo benn taay ga mu ne Karim li mu wax amul donc yooyu dafa bëri ay affaires yu bëri yoo xam ne gis naa ko ci man j'étais vraiment déçu quoi mais waxuma ko pour yàqal kenn mais pour prévenir Sénégalais yi def sama rôle d'activiste ñu faire très attention ci yenn nit yu mel ni Dame Mbodj du waxkatu dëgg te man du ma ànd ak koo xam ne du wax